ki ngeen di seen mooy Maxwell Sukumbutso. Télé bu soxlawul courant, maanaam kenn du ko balance ci courant. Oto bu soxlawul carburant, maanaam kenn du ci def carburant ngir mu mën a dem. Naka noonu hélicoptère bu xarala bu wuteeg li ñu xamoon, naka noonu générateur courant bu xam ni mën naa doxal lu bari te kenn du ko jokk ci courant bi ñu xam. Kàngam bii di doomi Afrique moo ko amal, jiim nañu koo faat ñetti yoon. This is our self-powered we've designed the first in the world to have such kind of a technology where a telephone uses self-power to say it is all in one, you don't need to put it on electricity. Bismillah ñaanal jàmm yow mi topp suñu calale kii di xaram like ak abonné, ñaar yooyu mooy yi ëpp solo ginnaaw bi nga setanee suñu vidéo bi. Bu fekkente ni abonné ko woon waaye nga partagé ko ci mbaali jokko yi ñu dikk ci firi fàcce yi ñeem neex na yàlla. Waa ji ngay seen di nit ku ñuul di doomi Afrique, tudd Maxwell Sukumbutso, moo njëkk amal ci àdduna ak ci mboor télévision boo xam ne day mën a takk te kenn du ko branselé ci dawaan muy courant, maanaam télévision boo xam ne day fonctionné sans électricité. Bu ñu waxee nag sans électricité mooy soxlawut ñu di ko jokk ci courant ngir mu mën a dox moom téléem yi nga xam ni da koy defar. Loolu nekk loo xam ni moom lañu njëkk xam ci nit ku ko def ci kaw suuf. Moom waa ji itam yëmul ci loola, moo njëkk amal benn hélicoptère boo xam ne day mën a def xeeti carburant yu wuute te du soxla ngay soppi moteur bi, waaye itam mën a am énergie bu boppam muy yasaragu boppam koo xam ni moom hélicoptère bi moo koy généré muy bawoo ci fonctionnement. Moo njëkk amal énergie libre boo xam ne moo ngi bawoo ci transformation bu fréquence onde électromagnétique yi wala li ñuy tudd fréquence électromagnétique di ko soppi ci li ñuy tuddee électricité muy mbëj. Moom kàngam bii itam di ingénieur bii mooy ki njëkk amal oto boo xam ne day mën a takk te du soxla am carburant muy njafaan. Jim nañu ko faat ñetti yoon muy tentative d'assassinat waaye yàlla rëccal ko ci, beneen ba ca mujj dañu ko empoisonné woon muy dañu ko poisonné woon, ñu entré ko hôpital yàlla mujjee rëccal ko. Jim naa sàkko ay yoon ngir mën a am brevet ngir mën a légaliser ay produitam mu mën a jàll fépp ci àdduna bi, waaye dañu ko rejeté ni ko sa lii nga defar dafay wuute ak li ñuy tuddee les lois de la physique muy tëraliini xewit yi wala ñu ni tëraliini xew xam. Loolu nag di wane saa su ne bañ gi nga xam ni moom la tubaab yi bañ nit ku ñuul, waaye bañ gi nu bañ itam Afrique gii développé wala ñu ni Africain yi ñoom ñoo inventé menn mbir mu am solo ci kaw suuf. Ba loolu tax na saa suñu ko gisee la ñuy jim rek mooy daal di faagaagal boobale doomu Afrique ngir naal wu mu naal du ci mën a jariñu te itam keneen ci doomi Afrique yi duñu ci mën a jariñu. Moom kàngam bii nag li mu amal muy société am moo tudd 16 technologies mooy amal njuréef yi nga xam ni moom lay génne, ni ki nga xam ne noonu la Elon Musk amalee li ñuy tuddee Tesla, muy société bi ñuy tuddee Tesla te muy amal
ay auto yo xamni day daw ci électricité waye di amal itam ay appareil yo xamni neena da bëgg boko amalé fu ni tollu di mëna am réseau ak connexion waye itam mu mëna tok lu yag té batterie bi du wacc waye itam mo na mëna nek jollosu go xamni danaka man nañu né ak lo ci mëna def du fess nungul nañ ko nak Elon Musk mi di milliardaire bu sa Amérique waye nak nungulun ko ki di doomi Afrique mom né nañu ko li nga bëgg day daqonté loi yu nature bi wala ñu ni loi yu physique yi té loi yu physique yi doomu adama xol ba gis ni li kat lu lalu la te dara mënu ko dindi mu dal ni li moy loi yu physique ci gattal rek buma li ci non jox niral aw xeer boko sanni won ci kaw yag bu yag day wëlbitiku jëm suuf lolu loi la bo xamni kenn mënu ko deñal du way di continuer jëm ci kaw buñu ko nangulé nak ñi nga xamni ñoo ngi inventer yenen invention bañal ko doomi afrique gi nako li ngay def tay daqonté ak loi yu physique yi day tekini xétu mbagnal la rek ak xétu firangé ak bañ guñu bañ afrique yëkëtiku bañ guñu bañ afrique ci jëmum ak bañ guñu bañ afrique suqaliku waye xamni itam bu lolu jallé ñom seen marché carburant yi ak yeesu aju day daadi daanu seen moteur yi ak yeesu aju yëpp day nërmélu tax ñu bëgg ko galankor bëgg ko faat tuba bi nak nunu lañuy jëflanté ak bëpp doomu afrique lo yër ci xam xam bu fekkenté ni nungu nga leen ko jox nungu ni xamoo dara ñom ñu jël ko jariñoko waye afrique bañ ci am ben solo manam bañ ci jariño dara su boba man nañu la nangul sa xam xam lo bëgg man nañu lako défal budé ñu melni ki tuba bi tugal yi mom lu ci bari dañuy jël sa bakkan buñu jëlé la nga yor ba nopi wala ñu pigir le pigir yo xamni sa xel mi day wëlbeetiku dootu amalé sa bop ndariñ bay amal keneen ndariñ budé ku melni nak sa amérique yi ñom sa bo yoré xam xam bo xamni leer na leen li xam xamu génie la muy xam xamu kangam su boba bo leen nangulé lañuy bëgg moy yow nga faté sa ciosan ak lepp lo mëna am mo fepp fo mëna bok ñew daadi nek ab sa amérique ñom ñu jël adapté la su boba nak lepp lo bëgg mëna ñu lako défal waye nak da ngay nango doon doomi amérique su boba amutul jafé jafé lool nak ñom ñoko gëné français yi ndax bu dé français yi mom surtout wa France lu ci bari bari doomu afrique buy feul bëgguñu ko digg kuna la France amassement afrique avantage am la rek xamal ni xamul kan moy France ak lan moy ci sanul ñi di français yi ki nak di makhrañ bi di kangam bi muy ingénieur bi ci bopam turam deug moy Sangoulani Maxwell Chikubutso mo ngi juddou fukki fan novembre 1980 atum jooni juroom ñent témir juroom ñet fuk amna ci yenn ci netali yi wax ni xam xam bi nga xam ni moko xam wala nu ni mom la xam da ko jangal bopam manam li tuddi autodidacte manam nekkul lo xam ni da ko jang ci benn école wala ci benn université ndax netali yépp dañuy xam le ni demul université benn yoon ci nga xam ni mom lañu jot ci geussu yi ñi def amna ñu wax ni mo ngi bayyi école bi mi am fukki at ak ñent ci yenn ci netali yi dañu wax lolu dis na wax ni moy ñaari lu doom ci ndayam ak bayam juddo ci banlieue ci Zimbabwe fañuy tuddé Kwadzaza wala Kwadzana ñu wax ni mo ngi maggé ci kër ndayam ndax bayam dafa taggoon ak famim bobu ci naka nak ci gëssu yi ñu am gisunu ko ci waye ñu wax ni bayam nekkon na électricien ñu wax ni mo ngi défé école primaire ci dëkk bi ñu wax wala fañu wax heeg waye ñu wax ni jogina fofu demat fi ñu tuddé Kwadzana 5 mu nekk benen école primaire ci benen netli itam ginnaw ba nga xamé ni am na ñu wax ni mo ngi bayé école 14 ans am na ñuy wax ni woyelina am ñangam secondaire fu ñu tuddé lycée Zivares Quad 2 lu jitu muy bayyi école ñu wax ni nak mo ngi jëk amal pentité fam ñum jëk muy invention wala innovation yi jëk
atum 1999 junni jurum ñent témir jurum ñent fuk jurum ñent lamu ñëkkone créer nak muy lamu ñëkkone fent mo nekkon ben émetteur ci division radio yi muy li tuddé ñextal ka yu yaatal yu radio yi manam yu on radio yi waye itam mu téggé ca di yombalal navigation numérique yi ak li ñi tuddé générateur à l'énergie verte mu navigateur numérique moy ni ni def ma meuna leunk ci appareil numérique générateur à l'énergie verte moy lo xamni day meuna jappandal yessara gu bawo ci neutreté générateur énergie verte bobu nak bamu ci demander brevet wax nañu la né dañu ko lankal lolu niko yow da nga défier li tudé les lois de la physique wax nañu ñu benn ci société yu tugal yi muy benn ci société européenne yi bëggoon na jënd société bobu wala ñu ni expérience am bobu waye dafa lank way di jëfëndiko limu am muy comme bopam ngir mëna jëmmal yi fi bopam Maxwell nak mi di absa Zimbabwe limu amal mom lañu ñëk gis koku amalagun ci kaw suuf ba ca Tesla sax ak ñoko jitu ak nit top ci ginnaw Nikola Tesla télé bu xamni day mëna tak té kenn du ko brancher ci courant manam day am ben générateur bo xamni day convertir courant bi and yi diko défat énergie mu yassara ci wolof mu ñëk amal itam hélicoptère bo xamni day mëna jël xéti courant yu wuté waye itam mëna lambo ben énergie bo xamni mo ngi bawo ci jëmum mu diko convertir def ko yassara muy énergie muy ki nga xamni mo amal auto bo xamni itam mom lañu xamal ci kuko ñëk amal ci kaw suuf te muy auto bo xamni énergie libre lay jël muy énergie bo xamni du ciagentuk dañuy dem brancher ko ci courant ni ko auto yu Elon Musk yi mu tudde Tesla dedit waye day nek auto bo xamni courant bi muy fonctionner mom mokoy générer bopam waye waji du Maxwell Chikumbutso yemul ci lolou amal na ben moteur bo xamni day meuna dem ci li tudé générateur à énergie verte waye mu amal itam ben générateur bo xamni dana meuna doxalando fukki keur di len may courant té du jël carburant muy njafan té itam kenn du ko jokku ci courant waye mom ci bopam moy produireul bopam courant diko salimenter ñi nga xamni ñoo soxla yassara dari ci mëna jokk ginnaw bi nga xamni nak gantal na société européenne bobu nga xamni bëggoon nako jënd amna ben investissement ben financement bo xamni dañuy wax ni ku ñi tuddé Teddy de Almeida moko amalon li jitu muy mëna yattal entreprise am bobu ginnaw bi nak itam amna benen homme d'affaires bu ñu tuddé Louis Cupenala nek ben angolais bo xamni mo ngi samp ci Afrique du Sud investir na ci société bu Maxwell B tudde Said Technology bobu investissement nak ñu wax ni mo may Maxwell Chikumbutso mu mëna fabriquer mu mëna amal xéti pentité fi ñëk muy premier prototype ngir jëmmal ay xéti damar hélicoptère ak yene mel yo xamni day jëfëndiko énergie bu bopam bonono kon ci la dari amalé auto bi ñëk ci aduna bi nga xamni day convertir radio fréquence def ko énergie boba le premier auto muy liñu di voiture électrique autonome muy auto bo xamni day am énergie bu doy muy yassara bu doy té du ko jëgane fenen ci la dari am té africain bi moko amal. A brief trip into the future with inventor Maxwell Chikumbutso. He's claiming a scientific breakthrough with this green energy technology, an electric car which he says converts radio frequencies into energy. The powertrain, we did it in-house, which makes it the first electric vehicle in the world that drives without needing recharging systems. Di moy isuwaru sangulani Maxwell Chikumbutso ci teunk ñu man ci jangé ni tubab bi development afrique sen tank lañ ci joggi waye sen bakkan lañu ci tek. Chikumbutso is not the typical scientist. He dropped out of school aged 14 and lumu jaral tubab bi nak
africains yi ñom ñu sukkali ko war na leena jar lu upp té bayyi ragal gi té itam buñu sétlo itam bokku na ci jafé jafé yi sa afrique gëna am ba tax sa suñu ñuy deltu ginnaw muy loi xam la nga xam da ngay japp ni dang ko wara neub yow dong so dé ñepp andano ñak do ko jariño ñom duñu ko jariño ndax sa bo xamé ni am nañu benn kangam tubab yi mom liñu ci xam moy jël ko jariño ko buñu nappé fat ko budé ñuñ tugal budé sa améri nak liñu xam moy jël ko mom ko ñun ñu am ci dëgg di ndamona africain rek la way africain yi ño war di def suñu xamé dara mu nekk lo xamni lu amal jariñ ki par gi la wala mani kembar gi ñu gawantu def ko ci ay téré jangal ko aw nit mu gawantu tas ba nga xamni bu fekkene ni fat na len itam yeneen doomi rew mi man ko jariño lu mel li taxone borom xam xam banan bammelu afrique yo dem ay kago fa sulu ni woromi xam xam nga fay fek waye lay jafé jafé bu moy mbolay gi duñu jariñu deug ci xam xam ba ndax ñu ci bari duñu bind téré ba fi waye itam duñu ko jangal ñeneen dañ ko yor rek nit ñi di leen soow na diwu dey borom xam xam la won mo fi ñëk def li bu démé jeexna lepp daali fay tubab yi buñu gisé li ñu yor ci xam xam du dañu no upp xam xam didit du dañu nek ay malaka wala jinn didit dañuy def luñu xam lu mu neew neew dañu koy bind jim ko jangal ñeneen su ko defé ñom buñu dé xam xam ba defi dess ñeneen ñu gëna bari man ko jëfëndiko lolo tax tubab bo seen mu xam dara nga japp ni da juddu walé xam xam ta xam xam ku dul wali juddu walé woko ñun ñëpp dañu koy jang lu dul ki nga xam ni da ci am ak may muy liñu tuddi don waye nak ku yalla may gëmunu ko nun liñu gëm moy ku yor galuk diplôme ti xamul dara li mo sonal afrique toba bi biñu ñëwé bëgg ñu teunk ngir duñu mëna développer duñu mëna suxaliku dañu fexé ba ñi nga xam ni am nañu may ak yalla ñu gëm lu sunu rew mi ni ñooñu duñu dara nga xamni tay ki bu demone jangi nu ñu defare auto ba am ci diplôme ti mënu la defar auto ki mësu la jang français waye man na defar auto dañuy fi sanni ki man defar auto niko topal fele ndegam amu ab diplôme muy aw kay lu ñak solo daan ni ki nga xamni yow man nga am nga diplôme waye mënu defar auto ñewul ñu jël la dila fay nak alal juru diex mu lenn la li ak ndof la koko nak woy di théorie lamu jangon namoko jangé won non la koy waxé ñamu koy jangalon ñoñu itam woy di def la même chose waye duñu pratiquer ben yon ndax ka yoré pratique ba manan ko joxé gañi nénan ko yow bokku ci société bi ndax amu aw kayit woy wonen yow mi xam nga li kayit dañu wara xamni bu mu juddou yagul té tubab yi ko fi indi waye sunu imam li ñu xamone moy yani man nga ngani waw ñu la defal ñu gis lolu moy dox amérique ba légui motax ñom ñu jitu ci aduna bi kon nak faw doomi afrique yi ni ñu gëm seen bop am habitude sa buñu xamé dara mu leen leen li mayu yalla la ñu jël ko def ko ci ay téré ta bañ di wax naan ay boko défé keneen du koy jël sa bu xalaaté ni keneen du koy jël ngir ni ku ñëmi yalla la dem ni moko def bo bindé téré denc ko bo gënë aduna nit ñi dañ ci jariñu su ko défé ñu xamni kat li la yalla mayoon ngir nga jariñ ci mbinde fi ne boko ndax tubaab yi bo limé ñu nekk ci ñom ay kangam ñu neewu lañu ci waye nun bo limi ñu nek e kangam ci nun kenn mënu ko lim ba ci fi ñu tollu ni xalé yi nga xamni dugguñu école amna ci ño xamni musuñu duggu li ñu école te li ñu xam manam ñet am ay junni diplôme sodon ni lu man am la mënu ñu def genn wall ga ndax ku yalla jangal yëmul ku nit jangal li nak kep ku doobi afrique da ci war yewu ñu bayyi ci xani te xamni suñu nguur yi danaka ñom ñepp France lañu fi nekkal lepp luy tax France mana deltu ginaaw duñu ko def lepp luy tax afrique gem ci kanam duñu ko def ndax afrique sa bu développé france day neurmilu ndax nun ci lay war ci nun lay joggi ngir am limu bëgg waye lu nu am mu jël ko suñu démé nak ba am doole ni mom dootunu manal dara lolu motax nak suñu soxali ko de ci garba kanam waye nak nun numu ko jaral dañu wara jaral lu ko upp yow jotna bu ya